xam ni ñu bari apprécié wuñu ko ci sa leader muy. ñu bari ñan. waaw. d'accord apprécié nga ko. d'accord ok dafa am lu bari loo xam ni apprécié wuñu ko ci sa leader. comme. muy digganteem ak Barthélémy Dias digganteem ak Idrissa Seck. lu ci nekk dafay nettali loo xam ni ñeneen ñi bu ñu ñëwee la ñuy wax dafay wuti ak la mu waxoon. nga gëm la ca neex rek loolu koy yomb na askan wi ñoom ñooy tànn ku ñuy gëm di jeex na tàkk. xam nga bu fekkente ni ci cadre Barthélémy la soo ko jeexalee noonu dafay yomb peut-être ci Idrissa nga xam ni peut-être bokkuñu sax coalition mais coalition Yewwi bu fekkente ni dañu dem ba egg foofu. ba nga jàpp ne da nga war a gëm ku la neex non egg ci nga ne ma gëmal ku la neex. non da nga ma laaj. waaw ne seen Sonko day wax ñoom ñu wax weddi. man ne la loolu koy yomb na ko ne gëm ko ka nekk xanaa loolu kay moom problème du ci am benn problème amu ci. benn non si am na problème. parce que ay kilifa bu ñuy wax ku nekk di wax ñu jàpp ne kii li mu wax mën na nekk safaanu leneen mais loolu nga ne amul problème mais loolu am na problème Ousmane Sonko bu ne. Idrissa Seck dafa ñëw fëgg sama bunt woowuma ko Idrissa Seck ne loolu amul lii moo am lii ak lii la ñu wax. waaw dama lay laaj kan nga ci gëm. non man xam nga waxuma kii laa gëm kële laa weddi dégg naa leen ñoom ñëpp. waaw mais bu ñu eggee foofu laay wax su la neexee nga gëm Idi waaye bàyyi askan wi ñoom ñu gëm Sonko xam ne jour boobu dafa xëddee ba ñu dugg ba mu wàcc gis ko waxtaan ak moom bàyyi ko mu dem te bu ci Idi waxul woon Sonko du ci wax. waaye nag mbir mi dañoo demoon nag ba naroon ko utiliser. naroon utiliser la non déggoo li ma la wax naroon utiliser la foofu toog bëgg ko wax ba mel ni ku bëgg a jaxase askan wi bu ko defee ñu naan Sonko day dil Sonko du dealer leader la ñoom ñoo xam dil Sonko xamul dil c'est un leader d'ailleurs su fekkoonte ne amoon na genre caay-caay yooyu moo tax loolu la ñuy wax amul caay-caay politique amul finesse politique c'est parce qu'il est véridique c'est parce que politique jaralu ko yenn yi c'est ça la vérité. Il reste constant et véridique il assume tout ce qu'il fait et tout ce qu'il dit. d'accord mais loolu mën na indi jafe-jafe ci biir Yewwi parce que gis nañ ko ville de Dakar. ville de Dakar ci seen conseil municipal bu mujj bi rek Pastef ñi nga xam ne ñoo ci bokk yëpp dañu boycotté bu duloon Benno Bokk Yaakaar korom bi ñu am ba génn ci duñ ko am est-ce que jàpp ñu ne kon loolu mën na acter divorce bu mën a am ci biir. waa Dakar dañoo fol seen ay conseil municipal. waaw conseil municipal yi ñoom ñoo libre xam la mooy tax ñi dem ak ñu bañ a dem man nekkuma fa man bu doon Jolof ma mën caa wax sax ndax am naa fay conseil municipaux donc la xew Ndakaaru ci ndax dañuy dem ak du ñu dem wax fa dëgg yàlla xawma ci lenn te duma ci wax lenn la ma mën a wax mooy biir Yewwi ba bërki démb ña ngay réunion jàmm laa fa gis. d'accord ña ngay waajal seen plan d'action. yuuxoo am ci meeting boo xam ne def nañ ko Khalifa Sall ba léegi dégguñu Ousmane Sonko mu wax ci loolu te kenn rafetlu ko. Ousmane Sonko en live la wax. lan la wax en live. il a été non seulement prévenant. non waxuma prévenant loolu. dégg nañ non da ngay déglu. non mais non dégg nañ prévenant dégg nañ li mu wax bien avant. waaw da ngay déglu. voilà mais après acte bi kenn dégg ko mu wax. waaye da ngay déglu président Ousmane Sonko. kon da nga nangu ne askan wa fa nekkoon yëpp déjà sax balaa may sori waa Pastef lañu askan wi doon yuux yëpp. non xam nga yuuxoo moom ñaari nit ñetti nit bu ñu yuuxoo sax yuuxoo yi day takkarnaase. sëñ bi nag yaa ngi bëgg a wax une chose et son contraire. non dama ni non moom ba tànk bi day banque mbaamu tàlli bu dee ña fa nekkoon ñëpp Pastef fa leen fa indi bu boobaa kat mën nañu wax ne waa Pastef ñoo doon yuux waaye bu dee loolu mënoo ko assumer mënoo wax ne waa Pastef ñoo doon yuux loolu benn la. ñaar président Ousmane Sonko dafa am ay militants wam am ay sympathisants wam askan wi jox ko nopp et ça su ne langage de vérité lay tenir ak ñoom daa def vidéo wax ni meeting ba ku ñëw nañ ko tàccu ak ku mën di doon Idrissa Seck bu ñëwoon sax nañ ko tàccu yaa ngi comprendre donc moom nekkul ci loolu mieux le jour J bi ñu commencé sentir ne am na ñoo xamante ne nii kat ñi ngi leen doon yuuxu avant même Khalifa Sall man maa wax au nom de Pastef n'est-ce pas au nom du président Ousmane Sonko ban message la ma jox pour ma jàllale ko mooy ñu arrêté yuuxu yi tey tàcc en tout cas képp koo xam ne ci moom nga bokk te nga nekk di tàccoo ko yuuxu
na nga ko arrêté na nga nekk di yóbbu na nga ko arrêté benn adversaire lañ am Macky Sall la tudd live and direct kon nag keneen ku ko wax leneen tooñ ko. mais moom personnellement bi loolu amee yaakaaruloo ni waroon na ci mën a wax. comme ni nga xam ni tout le temps noonu la ko leader yi di defee. moom booy wax à chaque fois que mu am lu dal ci kawam ñëpp def communiqué. wax ci wax ak ñoom Khalifa du ma ko fekk sëñ bi ñoom ñoo ngi wax tous les jours. man xam nga waxuma li ñuy fekk ak li ñoo ngi wax tous les jours Khalifa c'est son grand frère ña ngay wax tous les jours bu ñuy wax nag du ma ko fekkee ñoom conférence des leaders ñoom xamante nañ seen biir xam nañu Khalifa xam nañu bu baax ñun ñi nga xam ne ñun lay faral di gis ak ñoom Diomaye ak yooyu xam na lu ñuy capable ak lu ñu capableul. D'accord arrestation bi day arrêté loolu wax na ko plusieurs fois ci discours am yan mesure ngeen ci jël nan ngeen bëgg a arrêté arrestation yi nga xam ni jàkkaar yéen a ngi koy dund fi mu nekk nii. xalaat nga benn yoon ma toog fii di la wax naan la nii ak nii ak nii loolu mbirum askan wi la parce que nag Papa Ngagne li nekk di xew ci réew mi dafa doy waar. boo ne Pastef laa bokk ci en sursis nun ñu mën a def ba jàpp la les motifs aussi fallacieux que les autres. dinañ la jàpp. déglu baax li ma lay wax non déglu dama lay wax. man ay exemple laa lay jox man sama bas rek déjà. joxaale ma bu Bassirou. pareil. Clochardisation. Clochardisation. dégg nga ko comme c'est comme si ma ne la clochardisation de la presse ça veut rien dire. non si. non mais c'est xam nga la mooy loolu. non da ngay dégg tubaab wala nga dégg mën naa ne dañoo doyadal bokk buñ ne dañoo doyadal justice bi est-ce que loolu kii la. déedéet parce que ay magistrats ñoo taxaw wax ko. Alaaji Malick nga baal benn ñaar non déglu ma daaneel ay magistrats ñoo taxaw wax ko. su ma la waxoon wax la clochard noo koy gisee. est-ce que clochard ak clochardisation ñoo bokk. mais non sëñ bi lan mooy différence bi. déedéet bokkuñu. non dama bëgg nga ne ma li mooy différence bi. bokkuñu benn te loolu dans un pays sérieux duñ ci jàpp nit. yow xam nga baax li ma la wax. ñaar Serigne Saliou Gueye mais yemul ci loolu de. Serigne Saliou non yemul ci loolu de loolu titre la donc. Serigne Saliou Gueye. clochardisation bi. Serigne Saliou Gueye juste titre la. Serigne Saliou Gueye sa naataango journaliste. waaw kooku suma naataango la suma mag la. kooku moom sama naataango la suma grand la. xam nga ay motifs yi ñu ko jàppee. non kooku moom non dama lay expliquer benn affaire. est-ce que normal na am déet jàpp bi. non jàpp bi mën naa jàpp ne normalul. looloo fi bëri na. non bu concerné Serigne Saliou Gueye mën naa ko jàpp. parce que amul carte de presse non bi concerné woon Pape Alé. boobu jàpp naa ne normalul. bi concerné Pape Ndiaye. Walf mën naa jàpp ne normalul. Thioro Mandela et cetera. xam nga pourquoi parce que li ma lay wax bokkul. xam nga li ma lay wax El Hadj Malick. concernant les journalistes ça n'a rien à voir ak yéen les politiques. parce que li nga xam ni moom ngay wax. non dëgg la. yow mënuloo El Hadj Malick. est-ce que xam nga ne benn ñu toppee Serigne Saliou Gueye moog bu Bassirou ñoo bokk. non. outrage à magistrat. non loolu charge bi la. waaye non dégg nga xam nga la moo graaw non dafa am loo xam ne dama bëgg Papa Ngagne j'invite toute la presse sérieusement ñi xam ne xëy na ku mu dalagul sa kaw rek mais vous êtes tous en sursis même ku yaakaar ne peut-être man kat dama neutre wala nangam je suis pas concerné billaay bu paree ci ñii mu nekk fii kenn dootu fi waxati Serigne Saliou Gueye outrage magistrat te journalam yor